asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di dalal jàmm si seen télévision la RTS fas yéene jox leen seen xibaar météo suba nag tàngaay bi dina dellu si waat bu baax si gox-goxaan yi nekk si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si penku bi suñu demee si digg réew mi ak si saalum réew mi si bët saalum réew mi foofu tamit tàngaay bi dina fa desandi nañ xool suñu naatal satellite bi nu muy càmbaree niir yi nañ gis ni que si suba si nañ am ay niir yi wàlli si bët gànnaar réew mi wante suñu xoolee bu baax si naatal bi nañ gis ni que asamaan bi moom dina leer bu baax a baax a baax loolu may waral si wàllum prévision tey si guddi dem suba si asamaan bi dina leer bu baax wante nañ gis ni que seddaay bi dina desandi si gox-goxaan yi nekk diggante Mbuur Dakar dem ba Ndar gox yi nag seddaay bi moom dina fa desandi bu baax a baax seddaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan bi nekk Thiès foofu ñu ngi koy xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar fukki degré ak juróom-ñett ñu ngi koy xaarandi si Dakar fukki degré ak juróom-ñeent diggante Mbuur dem ba Louga suñu demee ba Ndar tamit ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñett ñu xoolee lu des si dëkk bi nañ gis ni que température yi dinañ dem ba ëpp ñaar fukki degré tamit dañ koy faral di gis si gox-goxaan yi nekk si digg réew mi ak si penku réew mi suñu xoolee ni foofu diggante Bakel ak Kédougou foofu le tàngaay guddi bi foofu lañ koy gën a nemmeeku ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent suba nag asamaan bi comme ni ñu ko waxee woon si njëlbeen bi dina leer bu baax a baax wante li gën a fës mooy ngelaw bi nga xamante ne bii di jógee penku ngelaw boobu nag ngelaw harmattan lañ koy wooye te ngelaw bu ànd ak tàngaay la ngelaw boobu nag dina faral di yokk température yi suñu xoolee suñu naataal bi nañ gis ni que digg si saalum réew mi ak si penku réew mi suñu demee ba si bët saalum réew mi tamit nañ gis ni que foofu température yi dem na ba ñeent fukki degré ak benn diggante Kolda dem ba Kédougou wante suñu demee si wetu tefes bi foofu tàngaay bi moom dinañ ko fa nemmeeku wante du mel ni comme si biir réew mi suñu xoolee Dakar foofu am na ngelaw géej bi nga xamante mooy ëpp moom tamit dina wàññi tàngaay bu baax foofu ñu ngi fay xaari ñaar fukki degré ak ñeent kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi tàngaay bi nga xamante ni nañ ko nemmeeku si gox-goxaan nekk si penku réew mi ak si bët saalum réew mi suñ demee tamit si digg réew mi côté gox-goxaan nekk Diourbel ak Touba foofu tamit tàngaay bi foofu dina fa descendi bu baax a baax wante Dakar moom ngelaw géej bi moom dina ëpp dina wàññi tuuti tàngaay bi ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar météo nu ngi leen di dox di jaaje ba suba